auzubillahi mina seytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jàkkaarloo ci duñu seetaan ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant ci di leen ziyaar bu baax di leen ndokkeel di ñaanal Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar yàlla yokkaay leeram waaye itam di ziyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan yàlla dolli ko tawféex ba mbooleem ay naalam ak i sumbam mu eggale ko defe ko nu koy njortam mbokk yi kon tey dañoo fas yéene ànd ak kenn ci njaboot ak Seexul Xaddim kenn ci sëti Serigne Touba yi nga xamante ni Touba am na ci ñoom yaakaar waaye itam kenn ci ñi nga xamante ni sëti Cheikh Mouhamadou Lamine la di borom taxawaay boo xam ñëpp ràññee nañ ko di Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Serigne Bassirou Khoudia Diong moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Khadimu Rasoul ngir wàccaay bis bu am solo bu nga xamante ni ñoo ngi koy waajal di ñaari rakkaay ndar yi ren nag commission bi nga xamante ni ñooy kuréelu ñaari rakka yi bis boobu ñu duppee ko ku tedd ki nga xamante ni moo di Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar ñuy ñaan yàlla yokk ay leeram di siyaara baax ki nga xam moo ko fi nekkal tey di Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko ñaanal yàlla defal ko tawféex toogaayu Cheikh Sidil Muxtaar waaye itam toogaayu maam ju sell ja di Cheikh Mouhamadou Lamine ñu koy ñaanal mu mel ni bërki démb ci Dakar rek bi ñuy gunge ujaa ji ci kàddoog Serigne Khadim Mbacké di rakkam dégg nañ seere yu am solo yi nga xam ni def na ko jëmm ju sell ji di Serigne Cheikh Thioro ci pas-pas ak pëstéef ak dogu ak bëgg waaye itam jël léppam jébbaloon ko Serigne Touba Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké ci diñut ba tey jii fexe ba lépp la Serigne Touba Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké bëggoon mu jëmmal ko moom mii ñu koy ñaan yàlla dooli ko tawfeex baax a baax kon ñu fas yéene ànd ak moom ci jotaay bi waxtaane jàmbaar jooju sooy waxtaane Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar nag yaakaar naa ni da ngay luum ndax géej la ca géej soo cay dugg doo xam foo tàmbalee doo xam foo yem waaye nag waxtaane wuñ ko ngir yëkkati ko ndax jóg na pare waxtaane wuñ ko itam ngir bëggal ko ay daraja ndax sëtëb Serigne Touba doy na ndam waaye itam toogaay Seexul Xaddim doy na waaye itam doon doomi Cheikh Mouhamadou Lamine doy na sëkk waaye itam waxtaane ko ngir mag ñi mën cee fàttalikoo ndaw ñi itam mën cee roye moo soob jotaay bi ñuy waxtaan ak Serigne Cheikh Thioro tey ci jëmm ju sell ji nga xamante ni moo di Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar Serigne Cheikh ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la bu baax ndokkeel la ñaanal la li ñu bëgg a tàmbalee rek mooy jëmm ju tedd jëmm ju sell ji nga xam moom la ñuy waxtaane di Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké sooñ ko doon taarixal mooy kan lañ ngañ ciy wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Moussa maa ngi lay nuyu yàgg sëñ Modou Diop Thiam mi nga xam ni yéenay ànd di liggéey ci Baol Média di siyaar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi koy xool wala ñu koy déglu di sant yàlla suñu borom tey julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gërëm ku tedd ki di ñaanal ki fi nekkal Cheikhul Khadim tey Cheikhul Khadim muy Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko te may ko wér ba lim yéene liggéey suñu borom defal ko barakati rasulullahi alayhi salaatu wasalaam rakam yi nekk ci wetam yëpp itam di ko ànd moom ci liggéey bi ñu ñaanal leen yàlla ñu ànd bi yàgg te rafet di nuyu jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin di ko ñaanal muy Serigne Moustapha di leen jéglu ndax bi ngeen di accès moo ma doon woo lu jëm ci bis bi kon ñi ngi siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp tey ñaan yàlla suñu borom mu dimbali ñu yàlla moo xam ne ñuy dimbalee ci ay xéewal yoo xam ne doomu aadama yi soxla woon nañu ko nawet bi nga xam ne itam ndox mi macha allah ñëpp a ngi koy jàmbat ndax manqué ñu ñaan yàlla suñu borom defee ko ni nga xam ni la gënee wala muy dimbali ñu rek moo gën a gaaw yàlla xam ne mu ñuy dimbalee ak suñu ndimbala fan lay jógee yàlla dool dimbali ñëpp muy jëmm joo xam ni waxtaan ci yomb na jafe na ndax ni soo dundeek moom lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñett nekk ak moom mu nekk sëñ Touba di lu mat juróom-ñetti at daanaka kooku mën ngaa wax ci moom wax na nga dégg jëf na nga gis ak i melokaanam moom doomi Cheikh Mouhamadul Amin la Cheikh Mouhamadul Amin mooy ñetteelu doomu Cheikhul Khadim moo Cheikh Moustapha ñoo bokk waajuru góor ak bu jigéen soxna Mati Lay mooy waajuram soxna Mati Lay soxna Marema Sall moo ko jur
soxna Mariama Sall ku ñu wax moo Soosa Sall moo ko jur. ñu ngi bàyyi ko Fuuta muy ñuy nit ñu baax. gane àddina ci fukki fan ak benn ci weeru juillet maanaam le 11 juillet 1925 ci la gane àddina ci Mbàkke Kajoor. bi mu ganee àddina Cheikh Mouhamadul Amin waajuram tudde ko xaritam Cheikh Sidi Makhtar ñu gën koo xam ci maam Cheikh Awa Balla di doomi borom daaru nga xam ne ñoo bokkoon dëkk Mbàkke Kajoor. bi mu demee ba mat a jàng itam Cheikh Mouhamadul Amin Baara moo ko dalal jàng ab diir ngir barkeelal ko àlluwaam soo ko jox turandoom maam Cheikh Awa Balla. maam Cheikh Awa Balla nag bëggoon ko mbëggeel goo xam ni dafa jéggi woon dayoo. sëñ Baara xam ni su ko bàyyee ci loxoom ci jamono jooju mbëggeel gi dina tax xëy na mën naa gàllankoor ci ak njàngam mu ni ko damaa bëggoon nga abal ma ko dinaa ko dellu si dama ko yóbbu rek mu jàng Cheikh Awa Balla it ànd ci ak moom daal la ko koy jox mu andi ko fii ñuy waxtaanee ni tey ci Touba. jox ko jëwriñam Sëriñ Ñaan Jóob mi nga xam ni moo nekkan jëwriñam ju mag ci wàllu seex yi mu jàngal ko dem na sëñ Modou Amar itam ci dëkk bu ñuy wax Balal soriwul Touba ba mu fa mokkalee alxuraanam nag mu soog koo jël yóbbu ko njaareem ci sëñ Mouhamadou Dem jaar na fa ci wàllu xam-xam jaar na ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop mi nga xam ni bari na ci njabootu sëriñ bi ñum jàngal ay ci wàllu diine ba li war a jàng yëpp mu jàng ko ñibbisiwaat ci turandoom maam Cheikh Awa Balla nekk fa ba 1936 waajuram génn àddina bi mu génnee àddina itam maam Cheikh Awa Balla wéy di ànd ak moom di ko xamal àddina di ko tarbiya ba mu mel ni mu mel ci yar ci taalibe ci lislaam ci makaarimul axlaaq ba 1947 maam Cheikh Awa Balla sampal ko kër bi mu ko sampalee kër itam mu xam ne war na am fu mu liggéey yi fu mu xam ne dëkku boppam la ak fu muy yare ci la dem dëkk bu ñuy wax Tambédou bokkut ak Kër Ngana bokkut ak Lappé maanaam mat na ñaari kilomètre digganteem ak foofu mu dëkk ñu koy wax Touba Kër Ngana waaye ba fa nekkee mu xat ci moom mu daal dafay ñëw ci foofu ci Lappé googu nga xam ni suñ mbokki Cheikh Touré yi ñoo fa dëkk ñoo ko dogal foofu mu nekk fa ñu yaatal ko loolu itam ba lépp fekk ko fa mu nekk fa di jàngale ni ko sëriñ sépp di defee di tarbiya di liggéey muy ko am kóllëre ñoom ñu am wëllëre jàppale sëñ bi jàpp ko ànd ak moom ci liggéey bi mu nekk koo xam ni yaa ngi may wax portrait nit la koo xam ni soo ko xoolee ni ñu nataale Cheikhul Khadim sa jëmm ci moom lay dem koo xam Cheikh Abdoul Khadir boo xoolee Cheikh Sidil Makhtar da lay jox jëmmi Cheikh Abdoul Khadir te dañuy wax ni jëmmi Cheikh Abdoul Khadir daanaka ak jëfinam ak wax doxinam da lay jox jëmmi Cheikhul Khadim kon jëmm ju yam la woon jëmm ju rafet jëmm joo xam ni yàlla da ku xeesan la koo xam ni ku xam suñu borom la taragal ko te jeex tàkk ci moom nga xam ni boo ko gisee rek da ngay daal di xam ni nitu yàlla dëgg gu mat sëkk nga gis moom Cheikh Sidi Makhtar nekkoon jëmm joo xam ni nit ku yaru la jëmm ju yaru jëmm ju teey jëmm ju dal itam nga xam ne su ma saa toog am na ñu bari sax dañuy jàpp ni toogaay bi image bi nga génne du jëmm waaye ab photo nga génne ndax loolu yaram ak dalam waaye nag feesaay bi mu fees moo ko waral nekkoon itam nit ku mën a muñ waaw ku daan jëlale waaw ndax am njàngaleem bokkoon na ci ku waxal ñaare na nga teey na nga dal na nga wér na nga muñ del jëlale loolu nag su ko nit di jàngale day fekk ni mi ngi ci moom ba noppi yàlla dogal mu nekkoon murid saadix itam murid saadix mooy jaam boo xam ni jox nga sa bopp yàlla lépp te dëggal ko te maanaam ni yàlla bëgg nga mel ni ci ay jikko ak jëf mel nga ko li suñu borom digle lépp nga koy def maa nga ci def sa kemtalaay kartan la mu tere lépp nga bàyyi ko bañ ko jóge fenn loolu lépp moo nekkoon ci Cheikh Sidil Makhtar radiyallahu taala anhu nga xam ni magam yi fi nekkoon muy sëñ Modou Baara mi jëkk ne xalif Cheikh Mouhamadul Amin booba sax ay atam bariwul lool waaye teewul tënk woon na ci ak kilifteefam waaw li ci gën a ràññiku nag nga xam ni Cheikh Sidil Makhtar Serigne Abdoul Aziz Baara bi mu nekkee xalifa 1952 nga xam ne samp na këram bay liggéey ku nangoon fàggu la daan ko jox ay addiya di ko yónnee ay tabaski
lépp luñ mas di laaj itam lu jëm ci liggéeyu Serigne Touba bi jamono Sëñ Fall wala jamono Cheikh Abdoul Ahad bu ñu commencé laaj ñi kenn ku nekk na indi ndàngam ñu barke ci liggéey bi moom Cheikh Sidi Makhtar bokk na ñi xam ne day jóg du waaj du ko yeexal day dem këram jël lim ba ñu ko laaj bu dee téeméeri junni la ñëw joxe ko ca saasa. loolu day firndeel ak nangoo liggéeyam ak fàggoom daana wax ni man lépp lu ma def mën naa ñettam loolu nag nangoo liggéeyam moo ko may noonu la toppee Sëñ Abdou Aziz Bara tënku ci ndigal daan dimbali ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ñëpp itam ndax su ma saa bay ba noppi daf koy def ci ay sàq bàyyi ko ci moom di wër réew mi ci taalibe yi la muy wër nag lay dunde suñ demee ba jamono agsi fii mu agsi tey ci mois d'août bi ñu nekk nga xam ne kenn ku nekk li nga dencoon ci li nga daan dunde jeex na wala wàññi ko na day woote ñu semb sàq yi jël dugub ji séddale ko doomu aadama yi loolu la mos di doxale surtout 1972 bi nga xamante ni xiif bu mag moo amoon ci Sénégal defoon na jëf yooyu te loolu kenn ku nekk ci nga ko xam waaw mu nekk ci noonu nag ba 1990 sëñ Abdou Aziz Bara wuy ji boroomam mu wuutu sëñ Bara bi mu ko wuutee it mu booleen njaboot gépp dajale leen ni leen sëñ Bara kenn la kenn amatu fi kër taalibe yi rawatina yéen taalibe yi damaa bëgg ñëpp xam ni taalibe yi sëñ Bara la ñu ànd nekk benn bëggatuma dégg kenn di wax naan ci kër gi laa bokk wala ci kër gee mu doxee loolu jëfe ko waaw bi muy ñëw itam fekk na sëñ Bara amu fi kër ci àddina waaw du Mbàkke Kajoor du Touba du feneen mu gis ni doomi sëñ Touba yi kenn ku ne am nga kër goo xam ne sa kër la kon sëñ Bara li mu koy jëkk a defal mooy defal ko kër ci Touba guy mbind gi mu def fi kër goo xam ni jamono 93 bi mu nekkee 1990 12 13 93 mu daal fay defar kër goo xam ne 70 millions jamono boobu daal di bind ci tur ni ku fi nekkal Cheikh Mouhamadul Amin Bara yaa ko moom nga xam ne fii ak ñaar téeméeri at ci kanam am na ñu ñëw jamono ñoo xam ne ñëwaguñu kon li mu yéene boppam la yéene ñooña kon xolom bu rëy ak xolom bu yaatu ak xelam mu rafet may na ko mu yéene ñoo xam ni sax ñëwaguñ ci àddina waaye yàlla fay na ko jëfam jooju yàlla na ko yàlla gën a fay Mbàkke Kajoor kër gi ngeen koy fekk moom it noonu la ko def nga xam ne këru boppam la woon gu moomoon bi mu nekkee sëñ Bara mu yokk ko def fa lu nekk may ko sëñ Bara jox ko sëñ Bara addiya nga xam ne njabootu sëñ Bara ñoo ko moom bi mu demee Tawfeex gi nga xam ne sëñ Moustapha Tawfeex moo fa dëkkoon bi mu génnee àddina gis nga nam def dëkk ba def fa goudron def fa forage def fa courant ci xaalisu boppam waaw goudron boo fa jëkkoon def moo ko liggéeyoon ci xaalisu boppam waaye président Macky Sall moo defaraat goudron ba noonu ne mu mel forage ba président Macky Sall moo ko fa def waaye courant ba Cheikh Sidi Makhtar moo ko fa def daal di ni foofu dëkkub sëñ Bara la ku mag ci njabootu sëñ Bara yaa ko moom Touba HLM itam HLM 4 gis ngeen kër ga mu fa def tudd ko Madinatu Munawwara nga xam ni jamono boobu mi ko jëndee woon ci 100 millions fay ci 20 millions muy 120 millions mu ni ku fi nekk sëñ Bara yaa ko moom loolu lépp di ay liggéeyam rawatina ñi nga xam ñi ngi soog a ñëw nii jógee Màkka tal mu karama nga xam ni yóbbu na ci lu toll ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-ñaar gis ngeen keroog ñu dem Dakar sëñ Moustapha yi yóbbuwaat Màkka ñu dem ñëpp dem nañ ci jàmm ñëw ak jàmm ñu sant yàlla bu baax di ñaan ña fa des ñëpp ñibbisi te yàlla nangu ñaandeek aj Màkka yi waaw kon loolu jëfam joo xam ne képp ku bokk ci njaboot ak comme mën di doon ci taalibe yi am di jàmm yi jullit yi te sa wërsëg nekk ci yóbbu na la Màkka amu ci woon nag xàjj ak seen daa tàmbalee ci njaboot gi waaye dem na ba nga xam ni kuy ab kër gu nekk ci Sénégal yóbbu nañ la Màkka loolu nekk ci bokk ci liggéeyam rafetal ko loolu faboon njaboot gi nga xam ni ñoom la bokk sëñ Bara muy seeni doomi sëñ Bara yi sama maas gi seeni waaw nga xam ni doomi rakkam lañ ak doomi magam mu jël ñu taf ñu ci wetam dàq ak njabootam nga xam ni ñu ko jigee woon ak nim ñu defoon ak lim ñu mayoon mooy ko sax doom yi mu jural boppam loolu day firndeel dama waxoon ni sëñ Bara kenn la te moo jaboote ñëpp nga xam ne dinaa la ci jox benn misaal man sëñ Bassirou bi nga xam ne mooy sama waajur bi mu génnee àddina am na ñoo xam ne jàlluñu ma ko dañoo jàpp ne Cheikh Sidi Makhtar mooy sama waajur am na ci koo xam ni dinaa la ci jox su ma la ci joxee misaal di nga ko xam ñëpp xam nañ ko muy soxna jaxate mu baax mii mu soxna benn gaabu taaw soxna benn gaabu sëñ Bassirou jógee na fi ba am ñetti at mu soog di ni ma Cheikh Thioro dama di nga ma wax dara wallaay dama jàpp ne Cheikh Sidi Makhtar sama xel génnoon na ci jàpp ne Cheikh Sidi Makhtar mooy sa waajur ndax nu ma def ak nu ma ko jigee te loolu wax dëgg yàlla ni la defoon ñëpp waaw loolu jikkoom la ak ni mu ñu jàppe woon ñun waaw nga xam ni man en personne Cheikh Thioro ni demoon naa ba àgg ci moom moo xam ni waxuma la sax waajur ak doomam mais comme sët ak maamam noonu laa nekke woon ak man noonu la doon dunde ak man noonu laa dunde ak moom ñi xam ñëpp xam nañ noonu la ma jàppe woon
mosul nangu it ku ma tudd ci dara nag mosul nangu ku ma tudd mbaa ku ma wax lu ñaaw voilà kooku moom yàlla moo ko defaloon ci moom mu bëgg ma bëgg koo xam ne sama waajuroo ma ko joxoon moo tax waaye noonu nag la bëggee woon ñëpp. mas na woote fii nii Cheikh Thioro mii du caagi ni moom dong laa ko may li ma ko may. fu waay yem ci man yaa fa yemale sa bopp. fu waay àgg ci man yaa fa àggale sa bopp. kon moom ñëpp la yemale woon ñu ñaan suñu borom fayal ñu ko. ci li nga xam ni liggéey na ko ci biir kër Cheikh Mouhamadul Amine Bara. ci loolu la nekk nangoo toppee. topp Cheikh Saliou Mbacké topp gu mutlax bi sëñ Saliou ne am na fukki milliards. dama bëgg a def assainir Touba def fi ay goudron am na suba mu woo ma Cheikh Ndiaye ma kaay wuyu sëriñ bi ma ñëw mu ne ma sëñ Saliou de daa woote ni dafa am fukki milliards yoo xam ni da ko bëgg a def ci biir dëkk bi maa ngi lay wax ni la nag ma waxal njaboot gépp ni dem naa joxe naa joxaale waale naa leen ñoom ñëpp joxe naa téeméeri million joxe naa ko kon joxaale waale na ñëpp lu ci waaye indi daana ko yóbbulaat bokkut ak téeméer yi nga xam ne moo jógee Daaru Xudoos mu ñaar téeméeri million ñu jox ko sëñ Saliou Mbacké loolu di firndeel njàmbaar gi ma waxoon rek ak nangoo liggéey gi ndax am na bis boo xam ne yéenam ak xol bi mu am kenn amu ko 2004 dañoo tàmbali woon ko goudron Mbacké Kajoor bi jógee Daaru Manaan dugg Mbacké Kajoor ba yàgg ñu arrêté ko benn bis mu woo ma fii ni ma ba ma ñëw guy mi ma Cheikh ginnaaw dama la sësale ci sama bopp lu ma bëgg a def da nga ko war a yëg tali Mbacké Kajoor bii ñu tàmbali woon bàyyi ko damaa bëgg suñ màggalee ba noppi màggalu Touba gii boobu mi ngi jub si ñu xool benn entrepreneur boo xam ne mën naa defar tali Mbacké Kajoor bi ndax juróom-ñaari téeméeri million yu manqué tuuti mi ngi fi te yaakaar naa mën na koo defar ma ni ko xam naa de boroom réew mi da ko yëgeewul noonu waaye su ko yëgee xam naa dina ko defar waaye fàggu woon na ngir defar ko ci ginnaaw bi lañ ko yëgal boroom réew mi daal di koy defar kon loolu lépp maanaam yéemul def dara ci kër gi wala lu jëm ci kër njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Kajoor googee mu defa beneen forage ñaari forage sax def na ko fa ndax forage bu njëkk bi pompe bi daa duggoon ci biir kenn mënu koo génne ñu gas beneen forage alimenté ko ci forage bu njëkk soto bu njëkk bi defa beneen forage bu neex boo xam ne xam naan la nekk muy ndox mu neex moo xam ni dañ koy évacuer mu ñëw Mbacké Kajoor def fay goudron yooyu yëpp ci biir dëkk ba def fa centre de santé def ko it ab commune loolu lépp am na benn centre social boo xam ne ña ngi koy tabax itam àggagul boo xam ni président Macky Sall moo ko fa def am nañ itam benn brigade boo xam ne ña ngi ko fay def boo xam ne moo ko sàkk woon ci président Macky Sall yooyu yëpp di ay liggéeyam yoo xam ni defal na ko askan wi waaye mu jaar ci njabootu Cheikh Mouhamadou Amine Bara noonu la toppe woon Alaaji Mouhamadou Amine Bara Fadilu bi fi Cheikh Saliou bàyyi ko nga xam ni ku ne xam na ni sëñ Bara mooy sëñ Bara mu wax ca moom ni ko yaay sama jëwriñ defoon ko mu daal demal ci sëñ Mountakha nee ko doxale naa ko sama diggante sama rakk yi moo waral lan loolee wéy sëñ Mountakha topp ko xam ni topp ko par sëkk la moom itam bu rafet defal ko loolee mu bëggoon ci loolu la nekk topp sëñ Saliou topp Alaaji Mouhamadou Lamine Bara ba xëy nekk sëñ Touba bi mu nekkee sëñ Touba nag wax na jëf na li mu wax mooy def déclaration wane ni li ma bëgg mooy l'islam bi yëpp nekk benn ñu defandoo lépp te dinaa ko xeex ba am ci ndam mooy lu mel ni tabaski lu mel ni koor lu mel ni korité lu mel ni tamxarit lu mel ni gàmmo ñu àndi ko defandoo suñ borom suturaal ko ci ñu defandoo lépp durant li mu nekk ci kaw suuf yëpp waaw tey ñu ñaan suñu borom loolu wéy ñu ci sant na kilifay diine yi mu jamonoon teel ndax kenn ku nekk da nga am mbooloo te ni mu bëggee lu baax ñoom ñëpp kenn ku nekk da ngaa bëgg lu baax moo waral saa su masaa di séntu weer kenn ku ne ñu jokkoo ak yow wala nga jokkoo ak ñun ba lépp nekk benn ñu soog koo àndandoo loolu du lu rafet loo xam ni déclaration bi mu ci defoon ñëpp gis nañ ko kenn ku jóg na ci kër kilifay diine yi ñëw fekk si ko moo xam suñu mbokki tijaan yi la moo xam suñu mbokki xaadir yi la moo xam suñu mbokki laayeen yi la moo xam suñu mbokk maaka moom xalifa ñas la moo xam waa àndu la ñëpp a fi ñëw seet si ko ba ci waaj jàngu bi ndax jikkoom ak melokaanam ba ci ambassadeur yi daanaka amul benn ambassadeur boo xam ni yaa ngi ci biir Sénégal te ñëwoo fi seet si ko rafetlu aw doxalinam ba pare signé ba pare seede ko loolu lépp nag muy aw su lu ko suñu borom defal li mu def itam woo ñu bokkal sëriñ bi kenn ku ne mu am lu mu la jox ni la ginnaaw maag yéen ñoo ci bokk yam ñoo ci yem yéene lii kenn ku nekk dina am lu ma la dénk fab dëkk bi nga xam ni Cheikh Abdoul Ahad kenn ku ne xam na li mu ci def dal di koy teg ci loxol sëñ Sidi Abdoul Ahad ak titre foncier bi ak commune bi
sëñ Muntaxa mun ko yaay jëwriñu yoon wi jël sëñ Maam Mor sëñ Murtala ni ko sa waajur la mu defoon ci bitim réew te muy lu mat sëkk wéyal ko teg naa ko sa loxo yeesal naa ko sa loxo sëñ Maam Mor sëñ Fallou itam mun ko wàllu njàng mi ku ne xam na sëñ Fallou xam-xam ku ne xam na sëñ Fallou alxuraanul karim mu ne kon sëñ Abo ci ndigalu sëñ Abo loolu wéyal naa ko ci yow jël itam sëñ Amadou Makhtar mi nga xam ne moom mas a nekk jëwriñam lépp luy sànce mu tegal ko ci loxoom sëñ Bass Abdou Khadir mi nga xam ne Alaaji Mouhamed leen Baara Fadilu moo ko jëloon def ko porte-parole de la confrérie mouride moom itam loolee mu yeesal ko jël ci moom ay engagement yoo xam ni ñëpp tegal nañ seen bët waaw yooyu yëpp mu def ko jël sëñ Fallou li leen sëñ Abdou Khadir mooy ñëwaat moom laa leen indilaat def ko imam jël sëñ Moustapha def ko imam Masalikul Jinaan loolu lépp na sëñ Touba defoon bi mu nekkee njaareem rakam yi ko wëroon muy borom daaru muy Cheikh Massamba muy sëñ Balla Coro muy sëñ Afia muy maam Cheikh Anta muy sëñ Cheikh Absa muy sëñ Balla sëñ Cheikh Coro kenn ku nekk dafa am lu mu doon liggéey ak kilifa yi nga xam ni ñi ngi woon ci wetam di ay cheikh loolu mu rey ko ci sëñ Touba moom itam daal di doxal loola waaye gis nga ndam li ko suñ borom may ci biir dëkk bi ci wàllu assainissement bi ci wàllu courant bi ci wàllu wér-gi-yaram ci wàllu jumaa ji ci fànn yëpp ba ndam mu am ko ba ci Touba Ndakaaru gee Masaalikul Jinaan loolu mu ànd ko rakk yi ba suñ borom may ko ci ndam ñu ñaan yàlla suñ borom dolli ko xéewal ak yërmande am nekkoon koo xam itam ndey ji seex la woon ndey ji seex mooy kenn ku nekk ku am ci yow cër ba mu am ci yow na mu toll nga jox ko ñi nga xam ne ñoom la jamonoontal ci wàllu politique itam noonu la nekke woon ak ñoom nga xam ni am na ci ñoo xam ni balaa muy nekk xalif général des mourides dañoo amante woon ak moom relation bu rafet maanaam ak jaxasu ak xaritoo muy président yi fi jaar yëpp muy président Abdou Diouf muy président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall mi kenn ku nekk itam jëflante naa yow jëflante bu rafet ba la nga ko war a defal war ko caa taxawu nga defal ko moo xam ci Mbàkke Kajoor la moo xam ci Kër Ngànna la moo xam ci Tawféex la moo xam fii ci Touba la bi mu nekkee xalifa général des mourides rawatina président Macky Sall li mu ci gën a ràññeeku mooy autoroute Ila Touba bi nga xam ne incha allahu ci fan yu ne des na ko inauguré loolu nekk jëf joo xam ni jëf ju rëy la boo xoolee ci wàllu santé itam ci biir dëkk bi état bi liggéey na fi lu am solo muy hôpital bi nga xam niveau 3 la hôpital Ndam bi nga xam centre de santé wala la ñu def ko léegi hôpital niveau 1 fab jéemul def ko centre de santé Matlaboul Fawzayni itam ñu yokk ko ak hôpital bi ñu def ci yoon Darou Mouhty wàllu yooyu am na ci assainissement bi itam am na lu ci yokk ndax ba mosaa ñëw ci buntu armeel yi wala garab yi Daaru Xudoos yi wala nga dem ci ñaari étage wala nga dem ci kër Sëñ Abdou Fata jëm 28 foofu kenn gisatu fa ndox te li ko war a mooy état bi moo dugal loxoom ci wàllu assainissement bi ba loolu yëpp suñ borom dogal mu dañ ci ak ayam ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënees na ko wax ci fànn yëpp ci wala yëpp boo jëmee ci wàllu ndox mi itam am nañ ci yéene joo xam ne daanaka naroon nañu def pose première pierre tool juróomi forage nga xam ni biñ sëñ Aliou ñëwee wax ko sëñ bi dinañ xaar si mu doxaa jógee Poroxaan su ñëwee ñu wax ko mu joxe ndigal ñu pose première pierre juróomi forage far semaine boobu sëñ bi génn ko kon amoon na yéene ci fànn gu mel noonu maanaam li ñuy wax 30 bi itam état bi muy président amoon na yéene defar goudron nañ ko ba waxtaanan ci ak moom jaarale ko sëñ Cheikh Bass Abdou Khadir loolu yëpp nekkoon yoo xam yàlla na ko yàlla àggale bi barakati rasulullah alayhi salaatu wasalaam kon daal mën naa ne Cheikh Sidi Maxtaar ñim jamonoon teel bokk ak ñoom diine bokk ak ñoom yoon wi bokk ak ñoom réew mi ñuy kilifa yi àddina yi ñoom ñëpp kenn ku nekk jëflante woon na ak yow jëflante bu rafet amante woon na ak yow amante bu rafet kenn ku nekk li nga xam ne moo war ci yow moom ci war ci moom ci cër jox na la ko ba ñi nekk ci opposition bi kenn ku nekk da nga amoon ci sëñ bi mbëggeel amoon ci moom cër amoon ci moom cofeel amoon ci moom ngëm kenn ku nekk itam cër ba nga amoon ci moom daan la ko ñoom ñëpp ñu fonk ko lool kon mën naa la wax ne Cheikh Sidi Maxtaar mi doon sëñ Touba doonoon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara te sëriñ Touba maanaam ku ko doon ku nekk rek dafa am moom la neex te moo la tànn kon li may wax ñaare sëñ Touba ak moom kenn du doon moom kenn sëñ Touba kenn du moom waaye ku ko doon ku nekk lees mën a doon ca moom lépp dina ko def ci yow waaw képp ku ko toogal lañ mën a doon ci moom lépp dina ko def ci yow ba ngay moom defoon na loolu ci moom def na ko ci jëmm ji itam ndax saa su nekk li may wax mooy sëñ Touba daal liggéeyal boroomam liggéeyal ko liggéey boo xam ni ba suñ borom nangul ko lépp
sëñ Tuubaa nag ñaan ko lépp lu baax lu xelam dem wala ba dem tege ci wala mu xam ko tamuy lu baax ñaan na ko yàlla suñu borom lépp lu baaxul lu safaanoog mbaax lu ñuy xam mbaa lu ñuy gis mbaa lu xel dem ñaan na ko suñu borom musal ko ci bokk na ca lam ko ñaanoon nag maanaam xutbu zamaan mooy koo xam ne jamono ci sa loxo lay nekk li nga bëgg la yàlla lay def la ngay bañ du am bi mu ko ñaanee suñu borom da koo may bi mu ko ñaanee ba noppi suñu borom may ko nag mu ne dama bëgg nag lii nga desal ma ko ci sama njaboot mu des waaw des gi nag mooy képp ku ko nekkal yaay nekk xutbu zamaan bi xutbu zamaan boobu nag jamono damay wax ni waxuma lu mu bëgg waxuma lu mu ñaan waaye lépp lu baax lu xelam nekk suñ borom defal ko balaa moo koy ñaan te ku nekk sëñ Tuubaa rek di nga ko nekk wax naa ne sëñ Abdou Lahad bi mu nekk xalifa général des mourides ko xool cassette yi wala archive di nga ko ci gis ne damaa toog ba yàgg gisuma sëñ bi dégguma ko ma ne man lu xew su ma xëyee dinaa dem ci jumaa ji wax ak borom barab bi damaa nangul lum damaa lan wala lu xew sëñ Abdou Lahad nee na radiyallahu taala anhu bi ma xëyee ni pëlle ci sama kër jëm ca barab ba ma gis sëñ Tuubaa ni pëlle ci barab bi jëm si ci moom naan daangañ wut si ma nee na ma ni temm taxaw ni man nu may def dama koy burunglu am dama koy njuuy am dama tëdd mu jaar sama kaw ne sëñ Tuubaa naan daangañ ba ak sama jëmm ni mentañ sama jëmm ñi ba jeex tàkk ma wër bëti gis waa ahlul badar mën a wax ak mbooloo mi kon nag képp ku fi nekkal sëñ Tuubaa noonu rek la sëñ Tuubaa def ci yow te sëñ Tuubaa boo gisee Mawaahibu Naafi' bi mu naan sunta jihaad yi zitta xibaat yi ab xayta saati maal ataay sama juróom benn weer yëpp suñu borom aar nga ko muy ci kanam ak ci ginnaaw ndeyjoor ak càmmoñ kaw ak suuf sama may yaa ngi koy dolleeku waaye sama jëmm desal nga ko biñ ko li ci sëñ bi jublu mooy képp ku ma nekkal ma ñëw solo ci yow ba ngay man mooy ab xayta saati kon taalibe yi sëñ ñun taalibe yi nañ dara suñ xel bu wér ni xam ne ku fi nekkal sëñ Tuubaa ku ne sëñ Tuubaa dina ñëw solo ci yow ba ngay sëñ Tuubaa kenn mën koo nekk rek waaye mën na laa nekk dañoo solo ci yow ba ngay sëñ Tuubaa kon ñu sant yàlla bu baax xam ni kii ñuy fàttaliku lees mën a doon ci sëñ Tuubaa lépp doon na ko kii ko wuti kasaalika daa mas a nekk sëñ Tuubaa mas a fees dell ak sëñ Tuubaa mu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ko ñaanal yàlla suñ borom guddal fanam te may ko ak wér kon jëf jooju sëñ Moussa moom la Cheikh Sidi Makhtar nekk woon ci jamono ba bis bi muy génn àddina yéene jooju ci la amoon na ay yéene yoo xam ni façon na ko yéene defaat ci dëkk bi ba bi ñuy bëgg a màggal ci màggal waxoon na ma bi fédération Italie bi ñëwee mu ni leen am na yeneen liggéey yoo xam ni fas naa ko yéene tàmbali te su ma ko yëkkatee seen xol dina sedd yéen ñëpp waaw kon nag yooyu yëpp yàlla na ko yàlla fayal mooy ci la nekk ba ñu àgg ci juróom-ñetti fan ci mois de janvier talaata ci la wujji boromam muy jëmm joo xam ne yàlla na ko yàlla fayal xolam fay ko jëfam fay ko yéeneem waaye lépp loo xam ni doomu aadama gis na muy ab liggéeyam du asakay sax yéeneem ndax yéeneem ëppoon na li nga xam ne moom la doomu aadama yi gis sëñ Moussa. jërëjëf sëriñ Cheikh ci leeral yu am solo yi nga xam ni indil nañu ko ci jëmm ju sell ji nga xam ni moo di sëriñ Touba Cheikh Sidil Muxtaar yaakaar naa ni ko sëriñ Cheikh waxe ñaar fukki at ak juróom koo ko àndal xam nga ci moom loo xamante ni luy doy waar la ca yaakaar naa lu mu wax li mu waxut moo ko ëpp ndax bokk na ci ni mu ko waxee fam ko tegoon ngir way juróom waaye itam sëñ Cheikh itam jàpp gum jàppoon sëriñ Touba Cheikh Sidil Muxtaar ngir boole ga nga xamante ni way juróom wa di sëriñ Basiru boole woon na leen ko waaye itam mu àndi nag moom àndinu rafet doon léppam féete ko fépp foo xamante ni ñu bëree bëri mun ñu faa egg ak kilifa waaye mu nungoo yenu ay lor ngir sëriñ bi mucc taxawaay bu am solo boo xam ñëpp ràññee nañ ko ci ginnaaw sëriñ bi kon su tànni dëkkaale ji borom subhanahu wa taala sëriñ Cheikh ne Cheikh Mouhamadou Lamine lay topp te yaakaar naa waxoon na ma ko ci xilaafa ak sëriñ Touba ni ma man Cheikh Mouhamadou Lamine lay topp fu mu nekk foofa laa nekk te daa ñëw fekk sëriñ Touba gi daa ñëw fekk ñu ci ñu ànd ak moom ci noonu ginnaaw ba nga xam ne itam sëriñ Touba Cheikh Sidil Muxtaar tànn dëkkaale ji borom itam Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu mel ni sëriñ Cheikh taxaw ci ginnaawam taxawaay bu am solo bu ñëpp ràññee ngir bëgg ak sëriñ bi naa am ci bëgg googee itam suñu borom dogal ko mu am ginnaaw bi itam ren kuréelu ñaar rakka yi bés boobee ñoom itam ñu ne am na relation bu dëgër boo xamante ni sëriñ Touba Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke seen wayjur la woon seen sëriñ la woon féete woon na leen foo xamante ni kenn féetewu leen fa ba tax na ginnaaw bi ñu defee noonu
ñu daal di koy bis boobu ñu daal di koy jël ren nag ñu daal di jël kuréelu ñaar raaka yi tuddee ko Serigne Touba Cheikh Sidil Mokhtar Serigne Moustapha itam am taxawaay bi am solo boo xam ni def na ko ci ndax képp koo xamante ni yaa ngi jëfal Serigne Bara yaa ngi waxal Serigne Bara moom nga koy defal fu waay yëngoog fu mu mën di doon ci yëngoom nga koy yëngul mu mel ni continuité bi nga xamante ni Serigne Moustapha am na ko moo tax itam loolu saf ko ba mu diggalaat mboolem koo xamante ni bi ab taalibe nga wala ku dib jullit ngir bis boobee ñu mën caa am taxawaay xanaa kay foofu la ñuy joxe Serigne bi kàddu gi ngir ñaar raaka yi wàccaay wi nga xamante ni fi mu toll nag Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem njaboot ak Cheikh Mouhamadou Lamine ñi ngi koy waajal ngir fekke ji bés bu am solo bu nga xamante mi ngi amee ca Ndar la 5 septembre incha allah. waaw sëñ Moussa ginnaaw boo xamante ni amees na ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mii sëñ Touba tam jox ci ndigal sëñ Moussa dem tàggu ji ko dem ci Baye Ahmadou Makhtar mi nga xam ne mooy yilif kër gi itam tàggu ko ba mu joxee ci ndigalam incha allah bu àjjuma ak jàmm muy ginnaaw suba woo na xalifa yi doomi sëñ Bara yëpp ak cheikh yëpp ak président fédération daayira yi ak président fédération daayira yi ngir ba ci yéen ñii àjjuma ñëpp ñëw añee si kër sëñ Bara gii ci Guy Mbind ngir ñu waxtaane wàccaay wi fàggu ko naka lañ cey demee incha allah ñuy sàkku itam loolu ngeen jotal ko bu baax a baax bu ko so defee nag suñu waxtaanee ba noppi xam kañ la ñuy jóge fii ñun ñëpp def benn délégation wutali Ndar Baye Amadou Makhtar sax incha allah day ñëw Ndar waaw waa Darou Khoudoss kenn du fa des itam ñëppay ñëw bu soobee yàlla incha allahu noonu daal lañ ko fas yéenee defee waaye woo nañu képp koo xam ni xalifa doomu sëñ Bara nga jokkoo nañu yow ci téléphone suñ la mënee jot nañ la suñ kuñ ci mënta jot nañ sa rakk ci sës ci yow cheikh yi nga xam ne ay ci kër gi lañ bokk itam kenn ku nekk woo nañ la kàngam yi nga xam ne dañu ngànk kër gi ci wàllu jëwriñ yi itam kenn ku nekk woo nañ la su ko defee loolu li ci dañ koy bàyyi seen loxo ngeen fexe ba jotal ñu ko incha allah waaye daal lu ci war danañ ko def bu soobee yàlla fas nañu yéene tudd nañ ko sëñ Bara tudd nañ ko ku nekk waaye suñ kamtalaay kattan danañ ko def ba bis bi niroo ak borom bi barakati rasulullah alayhi salaatu wasalaam ñuy ñaan yàlla suñu borom ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm te benn gàllankoor bañ ci am itam nag ñuy sant itam kuréelu ñaar rakkaay yi ñoom Ahmed Fall ak ñi mu ko àndal ñëpp si Moustapha Diakhaté yor commission culturelle bi ak ñoom ñi mu ko àndal ñëpp ak ñi nekk Touba ci tànn gi ñu tànn sëriñ bi ndax moo ko moom ndax ku nekk sëñ Touba ba génn àddina képp ku bokk ci ñi bokkal lislaam bi sax ku ci def sa bis ba Cheikh Sidi Makhtar nga koy jagleel kon lépp loo xam dafa aju ci kër sëriñ bi ci yoon wi ñu koy defal sëriñ bi suñ ko tuddee Cheikh Sidi Makhtar fam nañ yëf ya jox ko boroom kon ñu ngi leen ci sant di leen gërëm fas ko yéene ànd ak ñoom ci lépp ba lépp jeex incha allah jërëjëf yéen di leen sant di leen gërëm ndax kuy def lu baax loo xam ne nit ñi ma des na ko jariñoo ngeen koy taatan di ko jokkale ba ñëpp mën caa jot loolu lu baax la kon ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm li leen wax fii léegi rek mooy sëñ Touba moom ku dëkk ak moom na nga xam ni bokk ku dëkkut ak sëñ Touba daa war a feeñ ci sa lépp kon yéen ñi nga xam ne ngeen ay média ci biir Touba na ngeen xam ni yeneen média yeneen sëriñ yi yeneen média yi nekkul biir Touba kon nag ay royukaay ngeen war a doon ci lépp ñu sant leen ci seen taxawaay gërëm leen ci ñaan leen yàlla dimbali leen musal leen seytaane ba kenn ku nekk li nga bëgg a liggéey nga liggéey ko Cheikh Moustapha nag moom nee na du xalifa sëñ Bara jëwriñ la jëwriñ sëñ Bara nee na moom xalifa gi dafa diis waaye nekk nañ ko woowee jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara te li mu bëgg itam mooy la waajuram ma bëggoon amul xejj ak seen ci kër gi jiitalul kenn it bàyyi kenn daa fas yéene nekk taalibe ñëpp ndax nee na taalibe seen maam la kon nañu xam ni ñëpp lay liggéeyal kon dafay nekk ngir ñëpp su ko defee kenn ku nekk jàpp ci la nga xam ni moom la sa xam-xam tollal wala sa kattan tollal ko ñu xam ni kër sëñ Bara ñoo ko bokk kenn moomu ko bàyyi kenn rafetal rek lañ fas ci yéene nag du ñu ñaawal dara itam dañu fas rek yéene incha allah di rafetal suñu kemt lay kattan nekk bay fallu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara li nga wax rek man sëñ Bara laa mos a gis mosuma gis keneen te du ma gis keneen waaw lañu waxoon rek yàlla doy na ma te doyloo naa ko waaye man sëñ Bara doy na ma te doyloo naa ko fas yéene nekk bàyyi faalam nag liggéey incha allah loolu lañ ko fas yéene ndax loolu sëñ Moustapha sant kon ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér ñaanal njaboot gi yëpp ñoo xam ne kër gi kër sëñ Bara ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn moomu ko na ñëpp rafetal su ko defee rek lépp rafet jërëjëf. fa tabarakallah jërëjëf Serigne Cheikh Thioro ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ni mooy wàccaayu
ñaari rakka yi ñu war a dem ca Ndar incha allah ca ren kuréel gi tuddee ko jàmbaari seexul xadim jooj nga xam ni moo di Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar ni mu ko waxee itam Cheikh Mouhamadul Moustapha di jëwriñi Cheikh Mouhamadul Lamine woo mbooleem xalifay Serigne Baara yëpp ak seex si ak jëwriñ yi ngir ñu tase ajuma ca kër Serigne Baara gi nekk ci guy mbind waxtaane wàccaay wi ak demin wi ak nekkin wa incha allahu rabbi kon ñu koy bàyyiloo xel ñëpp kon di sant di gërëm mbooleem ñi nga xamante ne ñoo ngi doon ànd ak ñun te di ñu teewlu ca di ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew di ndokkeel baax suñu wëlër yi nga xam moo di Serigne Ousmane di ko ñaanal suñu Ousmane Diouf di jëwriñi Serigne Cheikh Thioro moom tamit di borom taxawaay bu am solo Serigne Modou Diop Thiat mi nga xam ni moo nekkoon ci caméra bi di ndokkeel ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer